nit da ngay yóotu loo mënul di def loo mënul des fois yàlla jàppale ci da ngay wàcc te xew ma wàcc oto bu tooy xeb kuy xam ndax yaa ko moom nag ko lu yore sa caabi di kiliñate di waa ni nga ma ko waxee daal noonu laa ko defee doomu ndey fi mu nekk duñ yeggee waa di baatare la nekk lëmb ci xew ma waa wecciku naa xaalis bi yëpp ay 2000 ah noonu nga def waaw ii waaye 2000 xaw naa bari téeméer doy na téeméer mujjoon téeméer doy na tuutiwul téeméer bi mu xew ba tey kenn sonnatul moom ngay baatare loo ci joxe day bari te fekk li nga joxe du egg sax 15000 francs Hello. My honey. My bu na nga def? How are you? Fine. Yegsi nga yaa ngi Dakar. waaw maa ngi ci kër gi. ça fait l'occasion sax mën ngaa ñëw léegi kër gi kenn nekku fi man rek maa fi nekk. ok my honey namm naa la nag bay wokkatu. waaw maa ngi lay xaar. ok. ii waa xew ma ñooy woote ni allo waaw. muy daal nu ma lay wóolu nga bañ ma faale man dama lay arrangé rek damaa bëgg nga boo paree liggéey nga saw nga wàcc di ñibbi may mun a yendu fi tey loolu rek laa la doon doy pare nga li nga doon def. reer bi laay toog. reer bi garaawul dinaa ko yeggale man ngaa sol nga dem. gaaw ma yow mu ne la xale bu jigéen bi la papaam gaañ. xale bu jigéen bii xew waaw xam nga nu ñuy def comme que instant bii nii mu tuuti yaayu mamito gëj naa koo gis yàgg na ça fait le compte ñu nañ jaar kër mamito su ko defee yaayu mamito ma présenté la ko ngeen xamal. dimbali ma nga daf may laaj bu xamante wu ma ak moom. yow la moo tax nga mën a jëlaat la moo sama yoon ci mamito ah ça fait le compte des décès xanaa ñuy wax ñu décédé léegi duñ dem toog jooy la ko ki dee nga naan ma mamito. yow mamito dafa sunguf jox la nga naan. bàyyi ma waay yow déposé ma man ma ñibbi damay nettali. man ma déposé la kër ga man mënut a nekk daaru ndax comme que nee nga doo dem ko ñoom mamito jëlal taxi nga demal sa bopp kër ga. mooy mën a xalaat oto bi ànd ñu luyee ko. sama yoon nekku ci aw ma jotu déposé la. waaw baax na di nga xam ne yàlla ëpp doole nga xoolal jox ma paas yabaate bay bëggante. man yëpp yow da ngaa saytaan. Hey, Naomi. Hello, my baby. How are you? Fine. Fine. And you? Welcome, sit down, please. Merci beaucoup. Sit down, please, my baby. Sit down. Hey, maa Ibu maa la namoon. Naka mbokk yi. mbokk yaa ngi nii rek naka nga def. ñu ngi sant bu baax. maa Ibu namu naa la. waaw fii la ëppee. naka waa Gambia nag. ñu ngi laa nuyu bu baax ñu ngi si jàmm. xaar ma indi la loo naan ma indi la café wala juice. indi juice rek. ma indi juice affaire waaw. dafa tàng de. ay maa Ibu maa la namu. xaar ma ñëw. ay maa Ibu namu gi ma la namu tey de li nga def sax xamoo ko. am naa la yoon bi dafa tàng. merci. namm naa la nag sama waa ji. maa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. maa Ibu nag bëggoon naa nag ñu waxtaan. ay mag suñu nekkee ay mag dañuy def yëfu mag. xale du fa sax waxantuma ak mag. man daal bu ma sañoon nga wékk ma buum gi ma dem Banjul toog ci sa wet. ah bon kon loolu yëpp daal mu ngi sa xel. waaw loolu daal moom. loolu daal laa doon soo ñëwee ñu waxtaan loolu moom bëgg nga ko fi mu nekk nii. bëgg naa ko moom. ndax damaa sonn ci nii ma nekkee. loolu nga wax noonu moo ma yokkoon tax a jóg. ci affaire boobu rek laa doon ñëw pour régler ko. su ma liggéey moom ma may temps bu may dem di dem ak a ñëw yooyu. moo tax ma bëgg ma ñëw rek ñu def farata bi après ma yóbbu la Banjul.
indi sa loxo góom bi ci xol muy bëgg kenn amul garabam. loolu moo ma taxoon a. loolu de soo ko defee dinaa la sëyal ba génn télé bàyyi fa émission. loolu moom sama toogaay bi dafa yàgg. vraiment. waaye nag bëgg naa nag soo ma takkee lu mu tuuti tuuti nga may ma def sama robe de mariage def sama réception. loolu du dara. waaw Daaro. yow de boo xew ànd ak Maymuna Thiès. mujj maa dem nii nga def sañse nga de xew mi danoo dem ba ci yoon bi ñu woo ñu ne daam ko fa gaañu ñu def billaahi yow wóor na yàlla may mun a saa mu ñëw mu naan day jaar yoo yaay xaritam bu daf boobu xaw ma mami too xaw ma mami kaa yabaate bay bëgg yëggal ci biir ma defaral la jus defaral la nga reer. mu ne doo yëgg ci biir ma defaral la jus ak loolu. njuumaa noo sant mu ne were naturel maman Aïcha man kay fi nga génn laay wax maman Aïcha xar day weesu mbuti bu bëggee doon tabaski waaye yow nga ne doo ko bàyyi ak gone yi mais ni xale 18 ans nii. Daaro toujours ma ne la esprit mooy màggat nit ki du màggat man weekend rek laa jëm nii ca del filmé di demuma fenn yëggal ci biir ma defaral la nga lekk. waa dem ca dil fel xaw ma dil fool jar na tax nga may puus ak naan ma demal nga noppale ko yow kañ nga ma mës a defal ma lekk maay sax maa ngi yow bëggante wuñu nag naturelul sax ah. yow doo sama doom di sama xarit. doom sama yaay nga pikin man ma jaar yow. Daaro te yow tam junj doy na borom xel yow tam defal li ma la wax rek Daaro. waaw maay sax la ma xew ba nga may wax ni dama tere kër gi. waaw defal li ma la wax rek. defuma ko dama lay mbëkk sa R4 bi dajje ko de man maa la gën a woyu fu bu sa ma jàll mu def yow kii toog defal li nga daan def kii lu ko damee nga ciw. je compris tout sëñ bi na nga def. yaa ngi ci jaay. ça va bien merci. ça va bien merci. yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm. ça va. sama doom la Daaro la tudd. danoo génnoon moo keneen ki ñoom ñaari ñoo fi nekk. danoo demoon xew. ñoom laa nekkal fii ci kër gi xale yu baax yu am sutura. ça va bien yéen a ngi ci jàmm. ça va tonton Ibou ça va. maman sa nga ne kii sa lan la. kii sama xarit la Banjul la jóge man lay seet. xarit maanaam. dañuy bëggante daal maanaam loolu laa. sa xaritu xol. waaw sama xaritu xol la waaw. ndeysaan da ngeen di bëggante ah yal na leen yàlla defal cat. defe naa moom nga ma daan wax tout le temps de. waaw kay itam directeur hôtel bi. directeur hôtel bi. waaw bu mag waaw. fan Gambie. Gambie waaw ci dëkku Yaaya Jammeh. waaw ñooñu nga xam ne namuñu dara joxe rek la ñuy def mën a maye ba bëgg a dee. ñooñu koy làmbi baax ñu ko. maay ko nii cay ko nii maman Aïssa ma gis ma gis. maa ko nii sama doom kër gi sa kër la xoli ko ba mu neex. ba kenn xooy ko la. maman Aïssa kii sa lan la. sama xarit la Banjul la jóge ñu di ma seet. yow bàyyi ma laa wax mu naan xarit ñun ma xam lépp kii di sa copain lu tax nga koy maye xooni maye lem nga ne ma sa copain la. waaw sama copain la Daaro dafa ñëw pour takk si ma damaa bëgg rek nga teey. da lay bëgg a takk kaala ça n'est pas là les solidaires maman Aïssa nekkuñu fi ngay liggéey suñu ginnaaw yow kër gi xamoon ni société la ah yow kër gi bul fàtte ni fay ndox di fay courant di fay luyaas. lenn moo mën a am nga joxe sa participation waa ji ñu waxtaan ak moom mu ñokki joxe mun ko ma dàq ci biti lu leer laa la wax ma dem ñu laaj ko. Daaro defal ndànk ma def samay TikTok laaj ko ndànk moo gën nii ngay def. bàyyi rek ma laaj ko. xaaruma la dara man maa koy laaj. ça va très bien nice nice tonton Xani kontaan nañ ci yéen de wax dëgg yàlla maman Aïssa da lay tudd rek di la jàmbat ay man may mun a dina ma rey mujjee maa ngi topp waxtaan bi gis nga ko damaa bëgg gan ba fàtte li ma fi indi waaye su ñun problème bu ngan de moo ñu dal ci yoon bi problème mujjee yow daal bi ñu demee tonton danoo mën xew mu rëy kees yaa ngi comprendre man ak sama beneen xarit doo wax nga ko may mun man kay wax naa ko samay doom ngeen ay xale yu baax ngeen. waa déedéet loolu doyul loolu kese doyul may mun a moo ko yore moom mi jox ko ne du fay dara xam nga lu tax egsiwul ma nga ca dëj ba naka lan ñu ne dëj ba am na moom mu ne day egg ñu woote réunion famille yaa ngi comprendre bi ñu commencé waxtaan ci la mbokk yi ni may mun a il faut ñu teg ko fa dara ma bëgg nag ñu seet ko ci suñu biir bu jaree jaay suñu bagage maman Aïssa ñu jaay régler problème bi. man de maa ngi nii aji néew ju doole laa yoruma dara. aji néew ju doole waaw mooy sa ñun ñëpp ay aji néew ju doole la ki fi nekkul aji néew ju doole mooy directeur kii bi hôtel bi kon na ca daal man dama ko kóoru sa wax maa ibu mii duñu seetaan ñu fi ñaa tonton bariwul de 50 000 ma yóbbu rus amatu fa ndax wax nga ko lépp. léegi 50 000 la ngi nii léegi jox ko mu yóbbu. merci Xoni merci beaucoup jërëjëf jërëjëf tonton yaa ngi ci jàmm naan nga si naan naa ko. ndeysaan jërë ngeen jëf tonton Xoni beneen problème billaay maman Aïssa beneen cat dugg na
man may mun a ni ma mel ak moom léegi nag man nan laay demee ma ne ko may mun a 50 000 yi tontoo xonee la ko jox mu ne ma yow loo ma jox ma ne ko dara loolu gàcce la man duma fi mun a dem looloo tax ma bëggoon rek nga kii ñu xool nun ko lijjanti maman Aïssa maa sa appliqué. ma ne du ma appliqué gàcce gi ruy ko naan. déet bu lox loolu bu ñu ko ruyee naan ñun ñëppay ànd noonu naan ko mu yuree ko bu lox loolu. man taluma ne dama am gan. mujjee dëj man ma dem may mun a ñëpp joxe may mun a ñu joxe man may bañ a kii. léegi jox ko 25 000 yi. merci ma indi jox ko. indi merci beaucoup jërëjëf waaw nii gën a rafet sax ma jox ko man su may mun a jëndee saaku ndugg ma jëndal ko matt mu xam ne man féete naa ko fenn merci beaucoup waaye def ngeen lépp yàlla na yàlla defal jàmm maman Aïssa toppatoo ko defal ko café mu naa nga def ko si lakkal ko jëm jërëjëf Sarr jërëjëf merci baax na maman Aïssa toj leen kër gi naka daal tey ma mën a Aïssa fële kii neen dañ la fi héberger te da nga ne moom dañ la fi suulee fu mu nekk nii ngay fay 75 000 francs. kii dafa bari wax rek di wax dan maa luyee ma di leen fay fukki junne juróom par weer. moom mu ngi koy wax te yow fu mu nekk defoo benn réaction kay nga xam ne kon kay moom li mu wax dëgg la. kii di ratatati rek lu may waxe man kat kii damaa jëme kaw lu may wax. yow sa affaire yooyu yaa ngi si ba léegi fu mu nekk nii quoi ñëw ngeen def seeni affaire dugg génn waxtaan seen waxtaan c'est pas raisonnable. doo naan sa jus. non ça va merci baax na. waaw nan yeggale boog sunu waxtaan. damaa ñëw dem quoi damaa yàkkamti tuuti quoi. doo toog kaay toog. billaay kër tegu la di dafa am dëgg rek moo tax. xam nga ma lay fàtte laaj tout le temps. ni Baba Galle. Ah mais lui c'est de l'histoire ancienne hein. Oh. Ah ouais non mais c'est bon. Par contre on s'est vu il y a quoi facile 3 ans. Ah ouais? Ouais, la dernière fois on s'est croisés à une soirée sénégalaise. On était d'ailleurs bien accompagnés. Et moi aussi. Maintenant c'est de l'histoire ancienne, ne m'en parle plus chérie. Bien sûr, j'ai pas le temps. Monsieur? Oui, bonjour. Ça va? Pardon? Oui, Maïmouna, elle est là. Entrez, je vous prie. sant yàlla bu baax. daal. Ba jàmm la. Pardon? Ba jàmm la. Ça va. Oui, ça va. Excusez-moi. Ça va, ça va. noo tudd xanaa gan nga fi xanaa gan nga fi. Qui c'est à moi? Oui. noo tudd sax. Excusez-moi. tur bi noo tudd. Mamito. loolu sax. Faye. waaw Faye. neex na. Et vous? Alaaji Rafet. Aladji. Alaaji Rafet. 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 Comme la beauté quoi. Belle. Ok. Donc vous c'est Aladji Beauté. Belle. Aladji Beauté. Belle. Sacré nom. Très original. Ouais. Qui ça? Oui, c'est une de mes meilleures amies, ouais. On a grandi ensemble.
Donc moi je l'ai quitté il y a quelques années pour aller en France avec mon mari. Voilà. Et vous êtes qui par rapport à elle? man nag damay bëggante ak moom. dañuy bëggante. Ok. moom laa bëgg a def sama ñeenteel. Ah? laa bëgg a def ñeenteel. Quatrième femme? waaw. Qui s'anasse? waaw waaw. D'accord. ñeenteel. Donc actuellement vous avez 3 femmes. waaw Très bien. ñett. Ça se passe comment avec les 3? alhamdulilah. kilifa la kilifa day bëri jabar. Kilifa ne rime pas forcément avec 4 femmes. boo ko mënee rek. D'accord. Excusez-moi. Ok. Mais t'es sérieuse? C'était quoi ça, May? Quoi? Attends, t'as un invité, tu l'as laissé en plan, tu viens te coucher dans ton lit tranquille comme si de rien n'était. xam nga ne naa invité boobu foog mu toog nga bàyyi ko mu toog fa bu soonee dina jël bunt bi ñibbi. Mignane, ça va? yaa ngi ci jàmm? Andoon na. Mignane. waa kii du Alaaji Rafet. waa Rafet yow namu nan la. dëgg ne ko yaa ngi ci jàmm? ça va? Alaaji waroo fi di géej dangaa bokk ci ñun. boo ñu manqué rek ñu jeex. billaax dañ laa bëgg. la mu wax ak sama bàjj nag respecté wu ci dara yaay fàttaliku bi nga nekkee France ma lay woon dafa am ku ma bëgg a takk. waaw moom la ma di ko arrangé nag pour nekk 4e femme am moom xamul loolu ku xamul burusaay nag ñun la buur dee na voilà. Attends. Non mais, tu envisageais de te marier avec un gars qui a déjà 3 femmes? Non mais t'es sérieuse? c'est quoi le problème on est des musulmans non te suñu diine nangu na ko. Oui mais écoute, moi je vous dis de partir hein. noonu lay def bu la namee rek di changé. D'accord. Ça va. Monsieur Rafet, Maïmouna, elle veut pas vous voir, donc vous pouvez partir. Maïmouna, elle dit qu'elle veut pas vous voir, donc vous pouvez rentrer. ak a xuuse dégg ko muy mel ak a gaaw mi moom kañ ngeen fi minante ba ngeen di waxtaan nga ne ko lan. En fait, c'est Maïmouna qui dit qu'elle veut pas le voir, donc il peut s'en aller. ndeysaan légèrement il faut corter yomb na trop. Alaaji Rafet moom gan la fi xamu ci lenn France la jóge jikkoy tubaab bee ko yàq pour moom sax bokkoo ci ñun rek dangaa war a dem moom noonu la ko jàppee kii kilifa la dégg toogal Alaaji kër gi sa kër la Mamito loolu kenn du ko def yow tamit kii kilifa la kilifa buy doog ñëw danga koy dalal ni ko toogal yow xamoo ñun ban relation lan am ak moom kii daanaka moo ñu yor moo ñuy dundal est-ce que comprendre nga baal sa jikkoy tubaab ji yéen da ngeen di dem tubaab France du ngeen fa yàgg adapté woo ak seen jikkoy jooju nga xam ni nit ñëw na personne seen gan la bett na leen ngeen ne ko assieds-toi jox ko soleil naan ko liir mu liir ba bët yee fulu yéen ngeen lekk ceeb ba ñëw naan ko c'est dommage pour yow parce que tàggoo loolu jikkoy tubaab la ah bul def noonu ak a neex a waxal déedéet toogal déggoo li ma la xamu ci dara mu ngi regretté xamu ci dara toogal daf bu nu pentiir ba def ak yu yàgg mi alaaj bul estere yu wuy ma yow kilifa nga kër gi sa kër kii dafa xamul ni yaa ñuy dundal moom mi sax fan yii yaa koy dundal moo tax mu xaw a kii kenn wax na ko question sa doigt yow Mamito la tudd xaw ma Mami Afro yaa ko permettre muy dàq Alaaji Rafet osé ba bëgg a na dàq Alaaji Rafet ci biti. mu jëm Alaaji Rafet teraanga jim ñu ji yëpp xanaa bëggatoo ko il faut nga ràññee nag ñett yi mooy ñun danoo bëggul ñun xolu nit ki xaalisu nit ki la ñuy bëgg waaw kër gi tamit entreprise la mënuñu xëcc góor ñi di leen récupérer mu nekk maison des garçons yow ngay sortil góor ñi fan nga ko teg Alaaji Rafet da nga koy recevoir boo ko recevoir ma recevoir ko à ma manière man. waaw bu fekkee da ngaa ràq xam nga ki nga war a wax dëgg sa Mamito mais moom nga war a dàq ki nekkewuloon France lu dul sëlëm tubaab bi sëlëm na leen a sëlëm ba yoratul loxo yu mu sëlëmee ñu relevé ko valise su vaxam bi mu indi ku jóge France dina gàddu valise su vax gën a dof ñëpp afro bu ñaar bi indi tra rek mu ne ti ma fee quoi na fee quelque chose ñii may mun a bu ma naa ko toog gisoo nee naa la ko xamul borom kër gi sax nee na defu kon defu c'est pas defu kay c'est assis toogal ba mu neex la ba kenn laal la ci biir sa baat mooy mbir Oumy
kan moo doon fëgg. kër gii moo miti de bis bu nekk ak la cay war a xew. Ça va, merci. Vous allez bien? alaaji bëgg buur bëgg laa ko gën ñun ñi ñoo la bëgg kër gi loo fi amul ci yow la dëgg neexul daagu fan la nobe di daagu fa nga amee jàmm daagu fan la deful jàmm yow moom kër gi kenn defu la fi jàmm ñun ñi ñooy say escalade diriñu yóbbuñu fa la neex ndeysaan grand coof de luxe. ah yéen a ngi toog di waxtaan. chéri papa yaa ngi toog. Bon, je vous laisse. ah d'accord. Ouais, je suis ok donc à tout à l'heure. ñu waree laisser dafa yàgg mu naan bonne soirée. moom de loolu lay toogee ni may ma dell ak sama chéri papa. gis nga ni ma texati. kattan mooy dund. déggal loolu wax nga dëgg yéen ñaar yal na leen yàlla la fag bu leen cat jubee rek yal na tifli baa ma wàcc na leen seetlu ndeysaan. ah chéri papa. yaa ngi toog xam naa jaaxle. non dama duggoon ci biir doon jël bagage rek pour mun la toppatoo tegal ni. moo loo ko nar a defal nii. ah yow tamit kii ma koy pédicure manucure saa su nekk. pédicure manucure. mooy. laay lay la ak a neex. ni nga koy gis te buggul kenn ku laal loxoom. dul man ndeysaan dafa def la bëgg. Fodé naa def. ça va bien. naka waa magasin. waaw noonu la. ndeysaan da ngeen a bëggante. waa chéri Coco. Ça va? na nga def. Bien. ça va bien merci. ça va maa ngi ci jàmm. Ça va bien. ça va bien. Merci. ça va. Ça va? ça va. Bien. doom day. kaay jege ma fii. xam nga yaay sama garab. bàyyi ko mu den ak chéri Coco. amul benn problème avec plaisir man xam nga damaa tëxet xam nga livre ni bonjour doo togg sa kër doo fa yàq ni dem rek gën a dem ñëpp ndeysaan. xam nga doom bay li ma gën a neex ci yow. dangaa jonge yow kat ki nga bëgganteel rafet nga koy woowee. dégg lii. branché ba dee ci xale ni xale yi tey. mu yéen ñëpp soppi nag ay tur waaye ki nga bëgganteel ngay jaar ci turam. yekk ci nit a yow maa dox ngi yor dañoo doy bay des. ñun naan rek. fu ñu soqatoo góor. mu ngoog ay mbokkam ñaar ngay am maa la ko. ndeysaan. chéri Coco nga baal ma kii mooy Kaja. Kaja kii mooy Alaaji Rafet mooy sama chéri Coco bi mooy ki may waaj a takk. waaw kii Kaja mooy ki nga xamante ne moom laa bëgg ci sama biir xol. mu jaral ma lu nekk. déggal loolu. teg ma fu ñu tegul kenn. ndeysaan. di ma toppatoo A ba Z. bilaay. bañalu ma dara. bëgg ma bëgg samay mbokk. kii nag Kaja la tudd. moo Fodé ñooy bëggante. te Fodé sama càmmeñ la mu jël ko may mu ko njëkki comme que yow yaay sama kilifa te duma def dara te tàgguma la ma bëggoon nga ñaanal leen ndax seen diggante am barke. sama yoon nekk su ñoo xam. moom wax na dëgg de daa am fulla de yow nag nekkul ci lu ñàkk fay. moom dëgg la rafet rek ku mu songoo daan na de. moom dëgg nit la ka da nga koy wax lu mu adapté. yaakaar. mer karaameel yàlla. bokk na gala go beeru beew bi xoola kii monte ba yàqu ndeysaan. waaw lu tax? dangay toog ba su ma la soxlaa naa la woo nga ñëw waaye bu jékki-jékki rek daal di ñëw noonu. mais yow yaa waxoon ma fiy ñëw de temps en temps pour gën a xamante ne. man maa la xam waaye dangay toog su ma la soxlaa naa la woo gis nga waajoo toog noonu xam nga ne man moom laay defanteel ci may. waajan kooku toog ci biir saal bi waaye bu jékki-jékki rek ñëw man su ma la soxlaa naa la woo léegi demal. yow pourtant waa jooju noonu ngay wax mënoon naa la si jàppale da dee génn sama benn copine. Kaja